ودادي وأقلامي لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقت به حاجة كل مسلم بركة الشيخ الخديم barkeb Cheikh Ahmadou Bamba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall barke njabootu Serigne Bamba gi bokki jullit yi bokki taalibe yi tey jii fii ñu nekk ci Tivaouane di sant Serigne Mbacke Soxna Lo di sunu Serigne di kenn ci nun ren jii nekk 20e édition yàlla dogal ñu di ko woote yàlla def ci sunum xel jëmm ju tedd jëmm ju màgg jëmm ju seexul xadim gërëm yàlla rootal ko ci sunu biirum xel ñu àndoon ak moom am lu mu nu tette ci liggéeyal seexul xadim ci lim ñu ci tette it ñu gis ci lu bari loo xam ne yokku na sunu fit yokku na sunu pas-pas yokku na sunu njàmbaar ci seexul xadim kooku mooy kan Serigne Saliou Touré ñu ko ñaanal yàlla yal na yàlla yokki leeram tey jii nag xalifaam bi ñëw fii ci bis bi ngir xam xéewal yoo xamante ni yàlla dafa dogal ñu am yéene boole ko ci bis bi Cheikh Ahmadou Bamba Touré di xalifaam ñëwoon nag tey jii motti lu si jéego yooyu ñëw ngir tudde gi nga xamante ni taatan nañu ngir boole ci Serigne Saliou Touré ci wii Serigne Bamba ñëwoon nag doon motti lu si jéego yi ñu am ci mbégte mu baax am ci xel mu dal am ci yaakaar ju dëgër bëgg nag fa ñu tegoon Serigne Saliou Touré ngir fa mu teg Seexul Xadim ndax wa sayxi sayxi saaxa sayxi suma sayxi yi te Serigne Saliou Touré nag yàlla dimbali nu mu def ci département def ci région def ci Sénégal loo xamante ni kenn du ko fàtte du doomi Serigne Touba du sëtub Serigne Touba du taalibeb Serigne Touba jàngal na nu nan la ñuy liggéey di Serigne Touba ba am ngërëm te Serigne bi nag moo wayoon ca way ba waqdi xawaid alladina daamoo fii xidmatin lahum wahab lahum maaraamoo kon daal Cheikh Ahmadou Bamba ñi ngi sant bu baax di ñaan way woowu yàlla na jël sa borom sa mbaxtal la ca di la ñaanal yàlla mbalaan ma yàlla muuroon Serigne Bamba mu dem ci géej gi ba dellu si yàlla na nekk sa turandoo Cheikh Ahmadou Bamba yiir ba yen bii la Serigne Saliou Touré bàyyeel yen la ko yen bi na gën a diis waaye na nga ko àttan nag te mu ànd ak wér na nga ko àndal te mu ànd ak sutura na nga ko àndal te mu ànd ak wërsëg te nga ànd ko njabootu Seexul Xadim gépp loolu la ñu amoon ci nuyoo jërëjëf Touré ñu ngi lay sant di la gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ndax da koo soxla yitteewu boo kenn tuddati kon ñëwam googu noonu moom moo indi fulku bi fii nii ñu koy defee te foofu lañ koy defee boobu lañ doonoon tout tànk loolu laa ci doon seere rek ñu ngi jéglu bu baax. yaa ngi mbooleem ñu fekk ñëpp di ay kilifa di ay sang di suñuy waajur di la sant bu baax ñëwoon tey jii nag ak suñu ci dëkk bi tedd bii ànd ak yow liggéey bi nga xam ne moom nga liggéey Serigne Touba fii ci dëkk bi di Tivaouane ci ndigal Serigne Mountakha nga xam ne moom nga fi nekkal di ko amal liggéey bu am solo waaye bi nga xam si ni ñu ngi ko waxee léegi li nga seexoon na Serigne Saliou Touré jëkk kóllëre ba fa daa ñëwul boppam ànd ak mbooloo mi di fi ñëw di fekk si fii ànd yow bis bi loolu tey mooy suñu tànk tey jii moo ñu indi tey jii ñuy fas yéene ànd yow bis bi ci anam yëpp yu gum maa doon nag nga xam ne bis bi kon jàpp nañ bis bi Serigne Saliou Touré la ndax ci bi ñu cërale cër la boo xam ne nii lépp cër Serigne Touba la cër mboolem ku yaakaar Serigne Touba la kon day bañ kon tey jii xol yëpp maase nañ seet nañu rawatina njaboot Serigne Saliou Touré ak talibé yi ñëpp dégg nañ di la ñaan suñu borom yàggal la fi yokk sa taxawaay fii ci dëkk bi ak mboolem ñu ngi ko ànd ak ñëpp mais ni nga bëgg a yéene si liggéey Serigne Touba fii ci dëkk bi nga xam ne ko njort ba nga xam ne daal li nga am ni nga ko bëggee ñun tey ñi nekk ànd ak si Abdou Seck mi nga xam ne tey jii moom tamit jëwri Serigne Saliou Touré la ci kër ga yor mbooloo moo takku ànd ci ànd ci liggéey ba Serigne bi jël leen nampatal ci Serigne Touba jox leen tur daayira jëlee ko ci mbooloo moom mi ci lépp Serigne Saliou Touré ak seen si liggéey bi nga xam ne tey jii nii seen si liggéey ñëpp xam nañ ko nekkoon ndox ndeyjooram xam ne lépp Serigne bi mën na ko ci wetam lépp Serigne bi moom mooy dem muy dëkk lépp lu mbir biiru Serigne bi moom Serigne bi waxal moo tax mu tey jii ñëw fi tey jii
amoon yéen ànd mbooloo bari na tey jii waaye fekk na tey xëy na dëkk ba bari lool ay xew-xew ba ku nekk am fu mu dem waaye ñu ngi koy ñaan yàlla may ñu war ko gën koo waajal lam nga xam ne so dinañu ànd mbooloo mi ñëw fii dañu am gën a gàllankoor xale yoo xool sedd na ñu ngi ñaan yàlla suñu borom ak suñu Tuubaa li ngay liggéey suñu Tuubaa daal nga def ci la ko suñu jot ba nga am ñu ko bëggee sant ñëpp jërëjëf ñëpp sant bu barakaatu jërëjëf bul fàtte abonné